salaatu wa salaamu ala man laa nabiyya ba'da Muhammad xayru xalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa ghurril mayamin. Mbokk yi ñu fas yéene kon ci liggéey xam ne commencé woon ak yéen comme que formation ak cyber lañ wax dañuy faral di jël lu bari pour mu gaaw a jeex ngeen gaaw maîtriser ko lu ñëw rek ngeen mokkal ko dañ ko dajale nag incha allah. waxoon nañ la arab ñeenti façon maska la am muy fataxa kasra damm sukun te commencé woon ne si xuruuful maftuxa mooy maska fataxa léegi si lañ fas yéene kon ne bismillah ñu commencé a ba ta sha ja ha ha da ze ra ñu jaar ci a ba ta sha ja ha ha da ze ra. léegi incha allah rabbi ñu yam fii ba leçon bi ñëw di leen fàttali rek ngeen bind ko wala ngeen wut téere bi pour toujours ngeen si mën a réviser mais soo leen seetaanee vidéo bi rek du doy.